bismillaahi rahmaani rahiim kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaara di leen balu àq di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér. fas yéene tàmbali liggéey bi nag niñ ko baaxoo defee at mu jot bu ñu toll ci waxtu wii muy liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di organiser fii ci jumaa ji ci koor gi ànd ko ak mbokki taalibe yépp rawatina nag mbokk yi nga xam ne sosug liggéey bi ci seen loxo la jaare muy ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci wàllu yaxantu ak ay métier ci dëkk bi ñu leen di wooye ay opérateur économique ci njiitul alaaji Moussa Mbaye ak alaaji Baara Diop ak suñu kilifa gi fi teew muy alaaji Mamadou Diop kon ci njiitul sëriñ Afiya Bousso al imam mi njiitul daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalal jàmm. xam naa waxtu wi li ci dem dafa bari te waxtu wi dafa gàtt moo tax ñu bëggoon a sóobu ci waxtaan wi rek xool luñ ko tënkee ba mu gën a gàtt bu ko defee balay gee ñu mën a noppi julli gee mën a yeewi mbooloo mi. kon kàddu gu njëkk gi dañ koy jox sëriñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar mi nga xam ne mooy secrétaire général bu daayira Muxaddamatul Xidma mu leeral liggéey bi nga xam ne moo amoon daaw tënk nañ ko ci rapport bi mu leeral ko ci tënk gu gàtt bu ko defee bu ñu noppee nag teg ci kàddu yi nga xam ne moo ci daan tege xëy na xataayu jamono moo tax mbooloo mu baree bari amoon nañ yéene yi ñëw sax waaye xam naa ñu am ngànt waaye ñi fi teew itam mën nañ fee teewal ñeneen bu ñu fi jógee rek lu ñu fi jëlee man koo tasaare ba mbokki taalibe bi yépp mën cee jot kàddu gu njëkk gi kon Sëriñ Abdou Lahad Bousso lañ koy jox mu leeral liggéeyu daaw bi ci niñ ko tënkee bu ñu noppee nag kàddu yi ci daan tege lañ ciy teg muy kàdduy soññee kiñ ciy njëkk a joxaat kàddu mooy alxaaji Mamadou Diop ci kàdduy soññee yi suñu noppee jox alaaji Baara Diop suñu noppee alaaji Moussa nee na kàddoom moom jox na ko Baye Modou Yali bu ñu noppee jox fédération boulangerie yi ci teewaayu sëñ Amdi Lo daayira Miftaahul Xuyur moom itam ñu jox leen kàddu gu mujj gi ci soññee yi ñu jox ko kuréel gi ñuy wax ACIS te sëriñ Fallou Xumma jiitu ko moom itam ñu jox ko kàddu bu ko defee ñu mën a ñaan yëkkati jataay bi kon sëñ Abdou Lahad bismillah. aouzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi ñoo ngi nuyu leen di nuyu ci turu daairatu Muxaddamatul Xidma ci njiitul sëriñ Afiya Bousso ànd it ak kilifa yi nga xam ne ñoo seq daayira bi te nekk nii ci sama wet sëriñ Abdul Ahad Bousso Moutalib sëriñ Abdoulahi Diop sëriñ Abdul Ahad Bousso mi nga xam ne moo jiite commission sociale ak relation extérieure sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo jiite commission culture sëriñ Alxaaji Fall Mbàkke mi jiite commission organisation ak mboolem bànqaas yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi fàttewuñu itam commission communication te ñoom it sëriñ Maxtaar Kan teewal leen fi sëriñ Abdul Xaadir Bousso mel ne dafa génn dox yeneen yitte yoo xam ne dañ ko sant waaye ñeneen ñi ci des ñi ngi fi teew ci gàttal daal daayira bépp ñi ko ŋànk ci ku ci nekk am na ñu leen fi teewal ñuy nuyu nag kilifa yi ñuy jàkkaar lool di ko tàmbalee ci magum jataay bi di alxaaji Mouhamadou Diop nga xam ne diirub ba ñu tàmbalee liggéey bi ba léegi li muy doon mag ak li muy sonn ak li yitte yi bari at mu jot nii lay def dikk toog
ci kanam rakkam yi, kanam doomam yi, kanam njabootam gi ànd ak ñoom liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu am solo bii. yëkkat di nuyoo bi nag di ko teg ci loxol Alxaaji Moussa Mbaye mi nga xam ne moo jiite doxinu liggéey bi tey ñi mu seqal doyloo ko teg ko ci loxoom mu doy sëkkit te mat ko sëkk. ñuy teg ci loxoom nuyoo bi ngir mu jottalil nu ko kilifa yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. mën nañ cee ràññee Alaaji Kabu Fall, Alaaji Baara Diop, Alaaji Daam Jaxate ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi. waaye ndaw yi itam bu ñu tuddee Aziz gi nga xam ne sëriñ Alxaaji Fall Xuma moo ko jiite, moom itam day yóbbaale mboolem ndaw yi nga xam ne ñoo yëngu ci dëkk bi ci wàllu liggéey. ni ñu ko baaxoo defee nag at mu jot danañu daje fii fàttalente ci li nga xam ne mooy liggéeyu daaw bi ni mu demee woon. liggéeyu daaw bi ci atum 2024 doon atum 1445 ci gàddaay gi, Muxaddamatul Xidma mi ngi doon taxawee liggéey yu am solo ci weeru koor googu ci jumaay Tuubaa ji ànd kook bokki taalibe bi yépp. dundal nañu weeru koor gi ci ay jataay waxtaani diine yoo xam ne dafa composé wu ci ay laaj ak ay laay biire yoo xam ne bokki jullit yi ak bokki taalibe yi lañu ko doon jëflanteel ci seen diine ak ci seenu taalibe, te boroom xam-xam yu ñu ràññee seen xam-xam ak seenu taalibe doon ko taxawee. ñu daan ko def ci ginnaaw takkusaan diiru weeru koor gi gépp. waxtaan yooyu nag daanañu ko jàllale ci tasukaayu xabaar yi nekk ci réew mi yépp, ak di waajal ay ndogu yoo xam ne bokki jullit yi ñoo ko daan doge ci jumaa ji, nga xam ne bés bu yàlla sàkk lu mu néew néew lu toll ci 4,000 nit daanañu fi doge gën jaa néew. noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa moo nangu liggéey boobu te defal ñu ci fan wu gudd wu ànd ak wér te yokk wërsëg yi te àggale seeni yéene te defal ñu ci barkeb waqdi hawaa'ij allazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu. liggéey boobu nag ñi ko doon taxawee ay commission lañ yoo xam ne toll nañu ci juróom-ñaar, muy secrétariat général u daayira bi, di commission organisation, commission sociale, commission culture, commission communication, secrétariat administratif ak commission finance. yooyu nag kenn ku nekk dafa am taxawaay boo xam ne moom ngay taxawee ci daayira bi, waaye am taxawaay boo xam ne nag moom moo gën a ràññiku ci koor gi. secrétariat général ñoom ñoo doon coordonné liggéey bi ci mboolem commission yépp, di ko saytu, di ko jubbanti ci ndigalul président bi nga xam ne moo jiite mbooloo mépp. ñooñu seen budget daaw tolloon na ci 650 000 francs. ñaareelu commission bi mooy commission sociale, mooy commission bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci dimbalante ak jokkalante ak daayira bi ak yeneen mbooloo yi ak yeneen barab yi nga xam ne dañ ko dénk daayira bi te mu bokk ci biir, ak yeneen liggéey yi nga xam ne itam mooy liggéeyu social di liggéeyu santé, yooyu yépp ñoom ñoo ko amee woon, waaye rawatina nag dimbalante gi. ñooñu la doonoon seeni taxawaay ba ci njëkk moo doon yeesal ndigal li ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha. commission boobu sëñ Abdou Lahad mii ci sama wet moo ko jiite. defoon nañ ko ni mu waree. ci biir koor gi it amal nañu ay ndimbal yu am solo yu jëm ci waa jumaa ji, ñi ko séq ñëpp, tàmbalee ci imaam yi, noddukat yi, waa daaray kaamil, balekat yi, ak ñenn ci waa daayira bi, ak yeneeni jumaa yi ci dëkk bi, ak yeneeni bokki taalibe. am na consultation bu ñu daan amal, waaye léegi comme dañoo am fii benn infirmerie ci biir jumaa ji, la ñu daan organiser consultation yooyu dañu koy jënde ay garab def ko ci biir infirmerie bi, muy liggéey ci diirub at mi ci xew-xew yu mag yépp, ci bisi ajjuma yi, ci koor gi ak ci yépp.
seen budget tolloon na ci 15,945,000. commission culture mooy commission bi nga xam ne mooy wàllu xam-xam ñu doon amal waxtaan yi ci koor gi ak lu ci aju. ab liggéeyam ci koor gi nii la tëddee. ci biir koor gi amal nañu 20 fukki waxtaan ak juróom-ñeent yoo xam ne am na ci ñeent yoo xam ne ay fatawa lañ, maanaam ay laaj ak tontu. am na ci juróom-ñett yoo xam ne ay dars la, maanaam ay jàngale la, fàttali ay bunt ci lislaam yu ñu war a xamaat, ak fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne ay thème la yoo xam ne dañ ko waxtaanee. tontu nañ fi lu toll ci téeméeri laaj ak juróom-ñett fukk. ñooñu defaroon nañu itam ay këyit yoo xam ne day xamle waxtuy dog yi ak waxtuy jàpp yi. loolu mooloon nañ ci lu toll ci 5,000 tasaare ko ci bokki taalibe yi. seen bis tolloon na ci 2,36,000 francs. commission communication mooy commission bi nga xam ne mooy jàllale yëgle yi ak jokkoo yi ci daayira bi, mooy saytu itam site internet bi ak lépp lu jëm ci wàllu communication. ab liggéeyam ci koor gi mbooleem waxtaan yi ak naafile yi ak liggéey yi doon am ci koor gi doon nañ ko jàllale ci site bii di moskatouba.com ak ci MK TV. mbooleem rajo yi nekk ci gox bi doon nañu jàllale liggéey yi waxtaan yi ak yépp. naka noonu itam télévision Lamp Fall, Al Mouridiya ak lenn ci site internet yi yu takku yu nekk ci biir réew mi. am na itam ay télévision yoo xam ne jot nañu fee ñëw def fi ay reportage ci liggéey bi ci biir koor gi, lu mel ni RTS, lu mel ni Sen TV, lu mel ni ITV, Touba TV, Walfajri, Al Mouridiya TV. defar nañu it ab documentaire bu tënk liggéeyu koor gi tasaare ko. amal nañu it ab jataay bu yaatu ci Walf TV ci émission bi ñuy tuddee salon d'honneur ngir waxtaane fa liggéeyu daayira bi ak lu aju ci koor gi. defar nañu lépp lu aju ci sonorisation jumaa ji ba waxtaan yi fu waay toll mën koo dégg. seen budget mi ngi tolloon ci 2,639,600 francs. secrétariat administratif mooy ñi nga xam ne ñoo yore wàllu mbind mi, mooy kuréel gi nga xam ne lépp lu aju ci bind ak saytu mbooleem luy këyit ci daayira bi, muy membre bi bu bëgg a bokk tamit ci ñoom lay jaare ñu bind ko. ab liggéeyam ci koor gi defaral nañu commission yépp li ñuy soxla ci wàllu mbind, lu jëm ci carnet yi nga xam ne ci la ñuy noté yi ñuy soxla yépp, lu jëm ci bats yi, lu jëm ci lépp loo xam ne daal kii liggéey dana ko soxla ak nu mu mën a doon te aju ci mbind, liggéeyal nañ ko commission bu mu mën a doon rek te soxla ko. mbooleem ñi fi indi ay barkeelu itam ci ay addiya, moo xam muy xaalis moo xam muy matière, bind nañ ko ba moo waral ñu mën a koo tiim tey jii nii di ko jàng ngeen di ko dégg. bu ñu noppee ñooy boole mboolem liggéey bu aju ci liggéey bi tënk ko ci benn rapport muy bii ñu tiim tey jii. seen budget mi ngi tolloon ci 260,000 francs. commission organisation mooy bi ci gën a yaatu, boobu mi ngi li doonoon ab liggéeyam ci koor gi nii la tëddee woon, mooy waajal xéewal yi jëm ci ndog yi, dalal nit ñi ak toppatoo barab yi ñuy doge, organiser waxtaan yi ak naafile yi. seenub liggéey mi ngi daan tàmbali 6 heures ci suba, daan jeex 23 heures ci guddi ginnaaw bu ñu naafila ba noppi diir bu weeru koor gépp. membre yi doon liggéey yi ñu doon liggéeyloo ci jamono yooyu toll na ci 200 nit ak 2 ñooy ñi doon saytu liggéey bi ci ay góor ak ay jigéen. commission boobu nag xaaj nañ ko ci 5 xaaj yu mag, benn buy dalal gan ñi, ñaareel bi di waajal xéewal yi, ñetteel bi di dajale bagages yi, ñeenteel yi di waajal barab bi ñuy doge, juróomeel bi yor wàllu sécurité bi. seen budget tolloon na ci 39,955,150 francs.
commission finance mooy commission bi nga xam ne mooy dajale xaalis bi nga xam ne lu fi ñëw ci seen loxo lañ koy teg luy génn nit bu ñu bindee bon yi ñu saytu ko mu jaar fi mu war a jaar bañ saytu ko ba mu war a génn ñoom ñoo koy génnewaat maanaam ñooy dajale xaalis bi ñooy dépensé ñooñu itam seen budget mi ngi tolloon ci 20 250 francs ni ñu ko baaxoo defee nag mbooloo mu takku ñëw nañu fi indi fi seeni addiya muy addiya yoo xam ne canal yi mu baaxoo jaar ci la daan jaar mooy yenn yi dafa jaar ci loxoy alxaaji Moussa Mbaye mu doon ko dajale yeneen yi jaar ci loxoy alaaji Baara Diop mu doon ko dajale yenn yi jaar ci loxoy waa commission finance bu daayira bi ñu ko doon dajale ñoom nag yi ñu doon dajale am na yoo xam ne dañ ko doon indi directement am na yoo xam ne da doon jaar ci Wave bi am na yoo xam ne da doon jaar ci Orange Money bi ñi nga xam ne jot nañu fee participer ci koor gi jàll te mu tàmbalee ci fi mu war a tàmbalee muy Cheikh Mouhamadul Mountakha ñuy ñaan suñu borom jàggal ko fi loolu te may ko wér te nga xam ne moo ci njëkk a indi ay barkeeloom toll na ci 300 nit ak juróom-benn fukk ak ñaar ñoo ñi ci jot a barkeel ci wàllu xaalis ñooñu itam liñ fi indi toll na ci 67 millions 896 mille 338 francs mooy li nga xam ne 300 nit yooyu ak juróom-benn fukk ak ñaar jot nañ ko fee indi xaalis boobu it nii la tëddee sëriñ Moussa Mbaye am na lu toll ci juróom-ñetti fukki nit ñu jaar ci moom mu toll ci 19 millions 460 mille francs sëriñ Baara Diop am na 63 personnes yu jaaree ci moom mu toll ci 3 millions 231 mille soo ko boolee mu nekk 22 millions 691 mille li jóge bitim réew jaare ci sëriñ Assane Diop ñaar fukki nit la ak juróom-ñaar toll na ci 4 millions 939 mille 900 daanaka 5 millions daal fédération Amérique indi nañ 3 millions 769 mille 153 soo ko boolee muy 8 millions 709 mille 53 li may wax nag xaalis la concerné ci wàllu commission finance bi sëñ Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy trésorier bi ànd ak sëriñ Demba Faye li jaare ci seen loxo toll na ci 34 millions 547 mille 785 Cheikh Abdou Bousso moom it ci ñi doon dajale ci commission boobu la bokk am na 1 million 948 mille 500 francs soo ko boolee mu nekk 36 millions 496 mille 288 loolu it mi ngi jóge ci loxo yi 694 personnes li jaare ci daayira bi kon day nekk 36 millions 496 mille li jóge bitim réew nekk 8 millions 709 mille li jóge ci Serigne Moussa ak Serigne Bara nekk 22 millions 691 mille soo ko boolee mu nekk 67 millions 896 mille 338 loolu nag am na 331 yoo xam ne ci Wave bi la jaare toll ci 1 million 339 mille 633 ci lim boobu moo xam la léegi la bokk am na ci 146 yoo xam ne ci Orange Money bi la jaare nekk 949 mille 350 soo ko boolee muy 2 millions 288 mille 965 francs loolu mooy li nga xam ne moo fi ñëw ci wàllu xaalis am na it lu fi ñëw ci ay bagages yu baree bari mëne su cee ñàkk beral loxo ñoo xam ne tuddoon nañ leen fii daaw muy fédération bi nga xam ne moo lëkkale daayira yi nekkee ci Rimini
ci Italie muy Emilia Romagna Marche Abruzzo defe naa noonu la, xam naa dañ may jéggal tur yi du ma ko man lool. ñooñu daaw andi woon nañ fi lu toll ci 71 sacs yu suukar, yaakaar naa bi ngeen egsee fii daaw annoncé woon nañ leen ko. ren ji itam xam naa ñëwaguñu, waaye suba la ñuy wax jàppoon ni ñëw dimanche wax nañu ne amagoon nañu 90 sacs yu suukar. danañu ko indi bu diweeree. fédération boobu nag mi ngi amee ci ndigalul Serigne Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mouhamadul Fadil, bokk ci membre fondateur yi nga xam ne ñoo sosoon liggéey bii àndoon ko ak yéen, ci njiital Serigne Cheikhouna Mbacké Rimini ak Serigne Dame Lay ak Serigne Cheikh Kanji ak Serigne Cheikh Lo. kon ñu yëgalaat leen kon comme ni ñu leen ko waxee woon daaw ne ñoom it amagun nañu juróom-ñeent fukki saako yu suukar. wax nañ ñu ne it lu ca dolliku insha allahu danañu ko andi soobee yàlla. Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak Ilhamul Latiful Xabir ak mbooloo mu bari daal ñoo xam ne jotoon nañ fee andi ay jumtukaay ci kanam tuuti danaa leen leeral ne li fi jotoon na ñëw ci bagage yooyu bi ñu ko xaymaa tolloon na ci 18,860,310 francs. dañuy def bu fi saaku suukar ñëwee ñu xayma ko ci li saaku suukar di jar, bu fi keesu tàndarma ñëwee ñu xayma ko ci li keesu tàndarma di jar, leneen lu mën a doon it bu fi ñëwee ñu xayma ko ci la loola di jar. loolu nag li fi jot a ñëw daaw ci ci matériel toll na ci 18,860,310 francs. am na it ñoo xam ne dañu fi doon indi ay addiya, lu mel ne togg dara indi fi, wala ñu jënd mburu indi fi, wala ñu def dara lu mu bari bari ak lu mu néew néew. loola ràññee nañ ci lu toll ci ñeent fukki jëmm ak ñett yoo xam ne fàggu nañ dara indi fi. lu jëm ci mburu mi itam nii la tëddee. li ñu fi joxe ci mburu mi ngi toll ci 23,966 baguettes, ñaar fukki junni ak ñett ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn. njëgam toll ci 3,834,560. li nga xam ne dañ koo jënd toll na ci 30,400, fanweeri junni ak ñeenti téeméer. moom itam njëgam mi ngi toll ci 4,864,000. soo leen boolee mi ngi toll ci 54,366, juróom fukki junni ak ñeenti junni ak ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ci ay mburu. njëgam toll ci 8,698,560. xam ngeen ne am na benn pour bu ndaw bu nekk fii ci jumaa ji, moom itam defar na ci ay mburu kamp lu toll ci 19,009, fukki junni ak juróom-ñeenti junni ak juróom-ñeent ci ay mburu yu ndaw. defar li ñuy tuddee mini pizza lu toll ci 1,317, junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñaar. defar ci li ñuy tuddee keek xeetu beñe la 5,852, juróomi junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñaar. li ñuy tuddee neem defar nañ ci 2,711, ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer ak fukk ak benn. beñe defar nañ ci lu toll ak juróom-ñeent fukki booli ak ñaar 90 booli. tournia defar nañ ci lu tollook juróom-ñeent fukk ak ñaar moom itam. foo bene tur yi nag xaw miinu mu ko lool, yeneen i xeet la moom it defar nañ ci junni ak téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn. mini America def nañ 310,
booli bene bene poulet pané moom it defar nañ ci lu toll ci 247. xam naa bu doon mbàkke moom dana gën a miin tur yi. croissant defar nañ ci 5576. mini fataaye defar nañ ci 559. karab defar nañ ci 573. Dakar Vase defar nañ ci 670. pain chocolat defar nañ ci 440. pain riche defar nañ ci 64. pain deminde defar nañ ci 556. pain billet defar nañ ci 201. rose coque defar nañ ci 256. kon loolu mooy li nga xam ne buur bi liggéey na ko fii daaw 19009 mburu kamp 90 booli beñe ak 15570 ci yeneen xeet yi nga xam ne defar nañ ko soo ko boolee ci ay pièces li ñu liggéey ci buur bi daaw ci koor gi toll na ci 34671 ci ay pièces kon mel na ne moom it liggéey na liggéey bu am solo ci biir koor gi. am na ñu fi indi ay xéewal yoo xam ne dañ daan togg di fi indi ak yu mel noonu comme ni ma ko waxee woon léegi kon ba organisation daal nga xam ne ñoo yore woon wàllu togg meeg tàngal meeg joxe ndogu yeeg xeet yee ca aju dépensé nañ lu toll ci 39 955 francs ci tënk nag soo boolee yooyu ci biir rapport bi détaillé nañ ko lépp xam naa bu ñu ko xoolee ñi yore rapport yi danañ gis lenn lu nekk fa mu dugg li ñuy jëfandikoo ci koor gi lépp da toll na ci 80,366,310 francs boo boolee li nga xam ne moom lañu jëndi ak li nga xam ne ay xéewal la ñu indi ko fi ak yi nga xam ne dépensé nañ ko yëpp toll na ci 80,366,310 francs li fi ñëw ci xaalis kon dañ koy tënkaat lépp ci muñ bëggee tënk lii ñu doon wax léegi dañuy wax ne li fi ñëw ci xaalis toll na ci 67,896,000 francs 338 67,896,338 li fi ñëw ci bagage toll ci 18,860,310 18,860,310 soo leen boolee muy 86,756,648 li ñu financé ci xaalis nga xam ne dañoo dem jëndi toll na ci 61,506,000 li ñu jëfandikoo ci bagage boo xam ne dañ ko fee indi woon bokkul ak xaalis bu ñu jëndi toll na ci 18,860,000 soo boolee dépense yépp xaalis bi ak bagage yi day nekk 80,366,310 kon dañuy mën a dégg ne li fi ñëw ci xaalis mi ngi tolloon ci 86,756,648 li ñu ci dépensé toll ci 80,366,310 li ci desoon toll ci 6,390,338 lii mooy tënku li nga xam ne moo fi ñëwoon daaw ci xaalis ak li fi ñëwoon ci ay jumtukaay muy mburu suukar tàndarma yeneen yu mën a doon yépp te toll ci 18 millions yi quelque ak li nga xam ne moom lañ ci jëfandikoo ak li nga xam ne moo ci des ñuy sant nag mboolem koo xam ne dugaloon na ci loxoom ci biir réew mi ak bitim réew waaye de ràññe di leen seerali taxawaayu kilifa yi nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñoom ñëpp kenn ku nekk xam naa du ñu jekki di leen lim waaye ñoom ñëpp kenn ku nekk am na ci taxawaay bu mat sëkk du ñu mën a ñàkk a fàttaliku nag koo xam ne daa doonoon sunu kilifa doonoon sunu dëkkandoo nekkoon nit ku daan jàpp ci liggéey bi daaw bokk na ci ñi fi addiyam njëkk
muy sëriñ Daam Abdourahman Mbàkke mii sëriñ ngeen ko xam ci sëriñ Daam at ñaan ñun ñëpp ñu fàttaliku ko ci ñaan suñu borom dolli ko yërmande dolli ko njëggal dolli ko ay ngërëm ca fa mu nekk moo ko mbooleem ñam fa nekkal ñëpp waaye noonu it la ñuy sant kilifa yi yëpp yi nga xam ne ñooy njaboot sëriñ Tuubaa gi te ñoom ñëpp ñu daan ci jàpp di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew dégg ngeen léegi ñu tudd fédération bu Espagne dégg ngeen ñu tudd fédération bu Amérique waaye yeneen réew yi ci des itam yëpp kenn ku nekk dafa duggaale ci ñi nga xam ne ñoo nee directement ci daayira bi seen xaalis seen la ñuy joxe ñëw ci waaye ñi ngi gën a ñaan rek bu ñu gënee mën a nosu ba def ni nga xam ne noonu la Amérique def ak Espagne def ngir mu gën a neex a génne ci rapport bi mën koo tudd ba ña fa nekk ñëpp xam ne lañ doon joxe ñëw na fu demee ne Angleterre fu demee ne France fu demee ne Suède fu demee ne Brésil ak réew yam dandal ak yu ni demee yooyu yëpp suñu defoon ni nga xam ne noonu la Amérique def ak ni nga xam ne noonu la Espagne def kon danañ mën a génne ñoom ñëpp waaye suñ doon duggoon ci di lim rapport bi di ko tudd benn par benn mën nañ fee fanaan ndax xam ngeen ne lu toll ci 3 téeméeri entité ak daanaka 4 téeméer soo ko bëggee lim kenn ku ne nga tudd ko tudd lam andi mën naa jël temps bu yàgg-yàgg waaye ñoo xam ne ñoom ñëpp duggaale nañ ci biir liggéey bi kuñ ci tudd ak kuñ ci tudd ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp ñu daje ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa di tënk foofu kàddu yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen nuyu bit ñu jiital ci ki nga xam ne mooy xalif général des mourides di ñaan sa borom yàggal ko fi te wéral ko te yàgg ci gannaawam ba sa borom dimbali ko ba mu àggale naanam yépp liggéey bii daal wax dëgg yàlla man la ma ci daan wax rek laa ciy wax ba muy tàmbali daal xawoon naa cee am jaaxle waaye nag man ñi ma gën a sant mooy sëriñ Afe ak waa këram ñii mu Xaadimatul Xidma ndax wax dëgg yàlla buñ fi dajale woon nu mu mën a toll te amul ñu jub ñu ko seere def ci coono bu mel nii itam moog dara yem kon li coow li bari ngërëm li ñoom ñoo ko yore dëgg la nag ñi doon góorgóorlu war nañ leen wax ñu doolee góorgóorlu ndax daayira bi day ku nekk xame na ci kéemaane Sëriñ Touba ndax bis bañ koy tàmbali di at mañ ko jëkkee tàmbali de moom 1 million tëwoon nañu bu ko tàmbali dara 1 million tëla nag bañ ni mënuñu ko def ay ndogu dañ koy séddale ñeenti ajjuma seet lam toll te ndogu yooyu sax du yu am solo ñu dem banaa ay 80 millions loolu doy naa xam ci doon naa yéeme kéemaani Sëriñ Touba waaye ma daal samay wax yëpp maa ngi ko jëmale ci Moukhaddamatoul Khidma dëgg mat nañoo sant te ku xam li ñuy daj fii ak ni ñu ko doxalee ni ñu ko tëralee ñaanal leen rek te sëñ ñu am ngërëm Sëriñ Touba wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant di ñaan sunu boroom ñu yàgg koo teewe di sant bu baax ci li nga xam ne mu weesu woon waxtu wi daaw teewoon nañ fi di ñaan ñu fekke ko yàlla may na nu fekke ko kon nanu santaat yàlla bu baax te ñaanaat ko ñu fekke ko ay at yu bare wax ci nag moom du gudd ndax ni ko alaaj Kab waxe léegi bañ koy sos at mu njëkk ma 1 million tëwoon na ñi ko yëgoon nit barewul comme fi mu toll ne yàlla dogal na tasaaroo na ba dégg nga ni sëñ daat lime léegi ci bitim réew kon loolu it war nañ cee sant yàlla bu baax ndax mbirum sëñ bi moom ni nga xam ne noonu lañ koy faral di waxe rek noonu la kon ñun suñuy kàddu dañ ko jëmale ci soññe rek sant ñi nga xam ne am nañ ak wóolu ci nun ak rafetlu liggéey ba fekk nu ci ba mu agsi fii di leen yokk a soññi ñu gën a góorgóorlu rek ak kenn ku nekk nga dendal nga soññi ko ndax liggéey moom amul fu mu yem comme ci million la tàmbaloon wala million bu manqué ñëw ba ci 80 mën naa dem ba àgg ci 200 kon boog te it lu fi ñëw ñi nga xam ne ñoom lañ ko jox soxla nañ ko am na fu mu jëm kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax bu kenn diw ñoom def nañu wala xaalis ba bari na ñi ngi woo ñëpp di leen wax ñu gën a góorgóorlu te takkaat suñuy ndigg te xam ne
dëgg la lim bi rëy na waaye ñi fi mu jëm si soxla nañ ko fi kon bokk nañ gën a góorgóorlu bu baax kenn ku ne la nga doon def nga yokk ko boo ko mënee yokk boo ko mënta yokkee nga fexe ba mu bañ a wàññeeku. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi ziyaar mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañu fekk ci jataay bi di wax ci turu alaaji Moussa Mbaye mi ngi sant mbooleem ñi nga xamante ne nii tàbbi nañ ci liggéey bi yaakaar naa bu ñu waxee loolu ñi ci war a jiital mooy waa daayira Muxaddamatul Xidma ñi nga xamante ne nii yaakaar naa liggéey bi doxee nañ ci noo xam ne murit yëpp seen xol sedd na ci. ku fi doxantu koor ba gis liggéey bi ni ñu ko tëralee ak ni ñu koy doxalee di nga xam ne loo fi indi rek dañ ko xeeb te xam ne liggéey bi liggéey bu Serigne Touba nangu la li Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax rek jaamoo ko yàlla liggéeyalee ko Serigne bi waaye liggéeyalee ko Serigne bi jaamoo ko yàlla. kon nag mi ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ak tolluwaayu liggéey bi lépp nag yéena xeeb na bu baax a baax li nga xamante ne nii moom lañu fi dajale mook mbooleem ñi ma àndal liggéey bi. kon bu loolu jàllee muy wax ne mi ngi sàkkul ñaan ñi nga xamante ne nii ñoom la daan àndal liggéey bi te suñu borom moom leen yaakaar naa mën nañ cee lim alaaji Ngañ Gajaga ak alaaji Xaadim Lo ñu ñaanal leen bu baax suñu borom yokk leen tawféex fa ñu ne waaye ñun ñii ñu fi bàyyi tamit ñu xam ne dañ leen di fekki te ku leen di fekk bëgg ngaa yóbbaale jëf ju baax te jëf ju baax nag yaakaar naa féete wut kaw lii fi am muy jumaay Serigne Touba ji nga xamante ne nii mooy liggéeyam bi ku gën a ñor waaye ku ne xam ne Serigne Touba yi tamit fi ko koor toll woon kon waxtu koor bu ñëwee ci jumaam ji di fi liggéey bu toll nii képp ku ci suñu borom dimbali ba nga bokk ci war ngaa santaat yàlla sa borom bu baax a baax mandargay liggéeyal Serigne Touba bu nangu nag mooy yokkute gi te yokkute gi nag munta weesu lépp lu waay jëfoon daaw ren nga xeeb ko doublé ko wala nga triplé ko ba muy ñett wala ñeent wala juróom. kon nee na mi ngi woo mbooleem ñi nga xamante ne nii ñoom la bokkal liggéey bi ñu gën a farluwaat waaye ñu gën a yokkaat seen pas-pas ak seen pastéef te xam ne lu baax lu mel nii dong moo lay jariñ fa ñu jëm. kon nag mi ngi wax ne mi ngi soññaat ñëpp ñu xam ne lii ñuy def defuñu lu ko gën defuñu lu ko féete kaw. kon daal ñi ngi soññaat murid yi di soññaat taalibe yi ñu gën a góorgóorluwaat ñu gën a jàjjuwaat ci liggéey bi te xam ne liggéeyal Serigne Touba dong moo fi des te moom képp moo ñuy jëriñ. kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne daal mi ngi xaar ñëpp ci liggéey bi ñu xam ne li ñu defoon daaw war nañ koo xeeb ren ñu yokk ko mi ngi ciy woo ñëpp jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu sunu sang yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk yëpp di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li mu yéene ci liggéey bi lépp mu àggale ko ni mu ko bëggee. di ñaanal tamit suñu kilifa gii fi nekk di kilifa jataay bi muy sëñ Afia Bousso moom it suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ba mu yeggale liggéeyam yëpp. xam naa fii de moom li ñu fa waroon wax lépp dafa mel ne sang moom wax nañ ko waaye li ci ëpp solo mooy nattuwaay la daal ci liggéey yi yàlla gërëm ndax liggéey bu yàlla gërëm moom nees koy nattee mooy tey ju ne day gàccaal démbam te ku ne xam ne liggéey bi taxawaay boobu la am. liggéey bi dafa mel ne Muxaddamatul Xidma dañoo jël li gën a diis jox ñu li gën a woyof ndax li ñu koy administrer dafa bokk ci li gën a jafe ci liggéey guddi bëccëg suba ngoon saa boo ñëwee da nga leen fi fekk. kon képp koo xam ne am nga taw féexu suñu borom dimbale la ba nga tàbbi ci lii waroo koo gëmee ndax li tax ndimbal rek ngay am pour tàbbi ci lii mooy am na ñoo xam ne buñ ko xamee woon nii danañ ci jëf loo xam ne nii amaana dana weesu fii kon nag ñi nga xam ne suñu borom taw féexal la ñu ne ci te fonde woon ko démb ak bërki démb ku ne xam ne pas-pas lañ ko fonde lañ ko taxawlee woon te pas-pas boobu lañ ko gungee ba suñu jonn yàllay tey ndax bëri na fi mag ñoo xam ne boo leen xoolee da ngay jàpp ne bu doon ci xalaati àdduna rek da nga naan retraité jot na ci ñoom wala dem toog jot na ci ñoom te taxul ñu ba ko loolu nag nam liggéeyul Sëñ Tuubaa bi ne ci seen i dënn di riir ci seen i dënn moo tax daanaka liñ ciy dox ak liñ ciy wax day woyof toy ci ñoom loolu nag kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax di woo nag ñi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi yëpp rawatina boulanger yi ndax it kersa la war doon ci ñun ñu toog ba nëgë ne ñu naan Muxaddamatul Xidma de nangami junni mburu dana ko jënd ci weeru koor wi kon ñi ngi woo ñëpp ci ñu xam ne liggéey boobu ñun commencé woon nañ ko diiru lu toll ci ñaari weer ci gannaaw kon
xamoon nañ ne dana agsi fii waaye ñun dañoo anticipé woon tàmbali liggéey boobu ñi ngi sant bu baax di gërëm ndax daanaka li ëpp ci li ñu waroon wax nañ ko fi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Afia Bousso moom mi nga xam ni mooy jiital mu daayiratu Muxaddamatul Xidma di ko jaajëfal baax a baax ak mboolem ñi nekk xam ñoo topp ci ginnaawam ci liggéey bu rafet bi nga xam te ni dañ ko def ngir bëgg ñoo dimbali ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi te bu toon ñoom it ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ñoo waroon ñëw di ko def kon ñoom bu ñu ko féetewoo wàcc ñu ci wax di yàlla cant ak ngërëm ñeel na leen di sant bu baax sunu waajur wi toog di sëriñ Mouhamadou Diop ak ñi nekk ci ginnaawam ni mu ko waxee léegi sëriñ Moussa Mbaye ak sëriñ Dame Diakhaté ak sëriñ Kabou Fall doon sunuy mag doon sunuy baay won ñu yoon wi nekk ci ban fekk si leen ci ñu xirtal ñu ci dañu ci soññ ban jóg ànd ak ñoom ci yooyu te ñoom daanaka Baye Diop mënoon naan na retraité ndax doomam a ngi ci liggéey bi te mi ngi ànd ak ñun fu mu toll kon wàcc doon jot mën naa ni wàcc na waaye nangu loolu ngir ànd ñun di ñu gunge fu mu toll fu mu gëstoo gis ko kon dañ ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba yéen a jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa mu defee ko nañ ko bëggee ndax ay ndaw lañ fekk leen ci liggéey bi ñu yoreen ko yoreen wu rafet tey ñu di roy ci ñoom ba nekk ci suñ suuf ñu jàngal ñu ko ñu ànd ak ñoom te taxul ñu bàyyi kon ñoom ay royukaay lañ ci sunu kanam dañuy ñaanal suñu borom yàggal leen ci baax a baax kon may soññewaat sama bokki ndaw yi nga xam te ne ñoo dëkk bi te doon ay opérateur économique te xam ne lu ñu yor Sëriñ Tuubaa leen ko jox te lii di liggéey Sëriñ Tuubaa boo xam te ni moo ëpp solo ci li nga xam te ni mooy dëkk bi te ñun ñu dëkk ak Sëriñ Tuubaa rek xéwal la goo xam te ni amuñu fayam kon bu ndee liggéeyal Sëriñ Tuubaa jumaam ji moo xam ne moom la fi bàyyi woon yaakaar naa benn liggéey gënu koo rëy benn liggéey gënu koo féetew kaw kon nañ soññiwaat sunu bopp di soññiwaat ñi nga xam te ni ñoom lañ tollul ñu gën a farluwaat ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp koo xam te ni yaa ngi ci jëf na nga dolli la nga daa jëf koo xam ne jëfoo ci it na nga ñëw tàbbisi ci liggéey bi loolu ñoo ngi koy woo ñëpp ndax liggéey bi yaatu na yaatu goo xam ne ni ko ñoo jiitu waxee léegi rek lu ñu am lu ne ñi ñu koy jox soxla nañ ko te du doy mukk kon nag ñoo ngi soññi suñu bopp di soññi mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di ñi nga xam ne ñoo lañ tollal jamono te xam ni kat liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo am njëriñ tey moo am njëriñ ëllëg te moo ñuy jëriñ kon nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax di sant Sëriñ Moussa moom mi nga xamante wax di yàlla moo nekk ci kanam di soññee te suñu lépp ñu dugal ko ci biir ndax du ñu ñaar kenn lañ ñooy suñuy mag di suñu lépp daanaka bu ñu leen tuddee wala ñu ñoom ñu wax rek sax jërëtuñ ñu ñuy tudd ndax ñun ci ñoom la ñuy roy ci ñoom la ñuy xool te ñoom ñooy jàngal ban tego ci seen ci ba tego ci yoon wi moo tax daanaka ñun ci seen biir lañ dugg ndax nangu ñoo beru sax lu ñu def lu ne ñoom la ñuy laaj xalaat lépp lu ñu amit ñu jox leen ko ñu boole ko liggéey sëriñ bi kon ñoo ngi soññ ñi nga xam ne ñoom lañ tollal jamono te xam ne daal li liggéey bi ñun la war ndax ñoom ay mag la wàcc lañ la leen waroon lépp def nañ ko kon ñun ñi toll ak jamono te toll fii nañ gën a góorgóorluwaat te lépp lu sëriñ bi santaane buñ ci kenn man wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sant bu baax rek gërëm bu baax ñaan sëriñ bi nangu liggéey bi te barkeel ko barkeel njaboot yi teg leen ci ni ko sëriñ bi bëggee ni ko mbokk mi waxee léegi di wax ni ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ci boole gu ñu boole ak Sëriñ Tuubaa te feexal lu ñu dëkk ak moom te feexal ñuy di ko jéem a liggéeyal te liggéeyal ko rek moo am njëriñ tey moo am njëriñ ëllëg kon ñu ngi sant loolu luñ ci war ci ak cant ci lan lu ci nekk suñu lott nañ ci def ko kon nañ jëbbal lépp sëriñ bi rek moom mottali na ko ci ak matam ndax ku ci nekk boo seetloo da gis lee sëriñ bi defal ndax ku dellu tuuti rek sa dëkk ca genti maam ya boo gisee da nga xam li suñ to defal bu baax a baax a baax nit nag léeg-léeg mu am lu mu xamut waaye sëñ bi moom lu ñu defal ndox yomb naa xam ndax ku dellu gannaaw dem ca genti maam ya boo gisee da nga xam li sëñ bi defal kon yàlla sëñ bi taw feexal bañ doon dëgg murit dëgg murit nag sëñ Abdou Lahad nee na doomu aadama na ca jeexal alalam jeexal ci dooleem te tax mu doon ko te fexu yàlla lay doon ko ñaan ko suñu borom taw feexal loolu nag ku mu nekk ci yow da nga ko xam te mooy doxin bii nga xam ne yàlla taw feexal na leen bi ngeen di ko doxee koo xam ne loo am lu nekk la ngay joxe lu mu réeree boo noppee noppi ngay saxal lu ci demaat loolu mooy dëgg-dëgg murit ndax murit moo ko xam ne moomul lenn dara moomu ko ngërëmul yàlla rek lay sàkku te li ngeen def ngërëmul yàlla dong ngeen ci sàkku leen ci ngërëmul keneen kon yàlla nañ ci yàlla defal ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla mooy ngërëmul sëriñ bi yàlla sàmm ñëpp yàlla barkeel ñëpp ku fi indi faaj aajo ko ku nekk yàlla ko yàlla faj ku deen jàngoor yàlla ko yàlla saafara ci bàkkoon borom Tuubaa kon waxtu dafa jot waaye kon waroon nañu wax leneen waaye kon ñu jégglu foofu rek asalaamaaleykum wa rahmatulah yàlla nañu ko yàgg teewe te teewee mu rafet te
te suñu borom jéggal ñi nga xam ne dañoo bokkoon liggéey bi suñu borom te jiitu bar sax wuutale ci seen njaboot moo dañ fa gën yàlla nañ fa uur ñu fi nekk yàlla nañ fi yàlla nañ ko yàgg a teewe teg di ànd ak yokku ànd ak xéewal ànd ak pëstefu sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amiin.